bismillaahi rahmaani rahiim. noo ngi woon ci téereb Minanul Baaxil Xadim fii siirati Cheikhul Xadim nu tolloon ci teqale yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Bachir doon na ci leeral lenn ci jaar-jaari sëriñ bu mag bi ci wàllu tasawuf ak sëriñ si nga xam ne jaar na ci ñoom ba ni mu àggee ci jant bi nga xam ne moo ko mujj nëbb mboolem biddiw yi ak weer yi muy Seyduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. moo tax Cheikh Mouhamadul Bachir ne bayit woowu sëriñ mi wax naan bi mu gisee jant bi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la noppee gis mboolem biddiw yi ak weer yi nee na loolu moom ab sew-sew bu yéeme da cee nekk ci baat yi sëriñ bi jëfandikoo, ndax li ci yéeme mooy fenkuk jant boobu muy wax da cee jublu feeñu gi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu. biddiw yi nag lam ci bëgg a wax mooy yonent yi alayhimu salaam, su dee weer yi nag moom sëriñ bi da cee jubloo junj xutbu zamaan yi. mu ne li ci yéeme nag mooy ni ko sëriñ bi tegalee muy tudd gi nga xam ne moom la njëkk a tudd biddiw yi soog caa teg weer yi, te loolu li ko waral mooy saxal nañ ne li ëpp ci biddiw yi ñoo gën a rëy ci jëmm weer yi te ñoo gën a sori fa ñu nekk tamit ci asamaan. li ëpp ci ñoom biddiw yi tamit seenug leer dañ leen koo mooñaale ci seeni jëmm, te lenn ca boroom xam-xam yi jiitu woon am na lu ñu leeral ci biddiw yi ba nattale woon ko ci lu tollu téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñeent, te loolu mooy 124 000 di limub yonent yi alayhimu salaam muy anbiyaa yi ak rasuul yi. mu ne te boo xoolee it di nga gis ne ak nubuwa lu sunu borom di fàggul ab jaamam la, moo tax ñoom ñooñu ñoo gën ci mbindeef yi te gën a kawe ay maqaama ñu dul ñoom. mu ne bu dee nag weer yi muy wax te jublu ci xutbu yi, nee na loolu moom boo xoolee alif ak laam gi nga xam ne moom la ci jiital ci baatub xamar gi nga xam ne mooy tekki weer, doonte day mel ne wenn weer la ci jublu, waaye ci xel moom maanaam yi day doon lu limu, maanaam weer yu baree bari nga ciy dégg ci buñ koy melal. mu ne te ñi nga xam ne dañoo xereñ lool ci xam-xamu biddiw muy astronomie, ñoom it saxal nañ loolu te wax nañ ne bépp biddiw buy dox rek ci kaw asamaan si day topp nosug jant bi, maanaam mooy système solaire bi di jariñu ci leeram. nee na loolu nag mooy alxamar gi muy wax. mu ne baatub shams gii sëriñ Tuubaa jëfandikoo it muy jant bi muy wax te jublu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci taxawaay bi mu am ci àdduna doon ki nga xam ne moo tëj yonent ga ak di leeral jaam ñi lu leen di jariñ fii ci àdduna. nee na looloo tax sëriñ Tuubaa jëfandikoo baatub shams boobu, te ni mu bindee baat bi ci bayit wi it nga xam ne da koo nakiraal, maanaam defu ci alif ak laam. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na loolu day wane ne kon am na beneen jant boo xam ne jantu baatin la bu nëbbu, te loolu nag mooy xaqiiqam dëgg-dëgg moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ndax moom mooy kii bëbb ak leeram ci mboolem ñi amuk leer ñuy niitoo ci moom sallallahu alayhi wa sallam, muy yonent yi ak malaayika yi ak wàlli wi yëpp. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne ginnaaw sax loolu taxuñoo jóg, moo tax jaruñu ci yàgg, dama la doon bàyyiloo xel rek lenn ci waxi sëriñ Tuubaa yu làqu yi te yéeme lool te rafet lool, ak lenn ci xam-xam yi nga xam ne lii ma la ciy wax matul sax ak toq gu jógee ci géej gi. nee na ci nii nag ci la yàlla wëlbatee mboolem mbiri sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, ndax lu jiitu loolu mi ngi daan wër di dem ci kër sëriñ si, mujj gi muy jëm ci xam-xam rek ak boroom xam-xam yi ngir dundal ko ak di màggal seeni ñoñ. mu ne waaye loolu nag teewul bi mu doxee ba àgg fi mu àgg ci diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teewul sëriñ soosu dafa des di leen teral ak di leen dimbale ak di leen wormaal, jox leen cër lool, soppanteek ñoom lool ngir yàlla ak di leen siyaare ngir yàlla. na ko xadis ba dénkaane woon rek ne sunu borom subhaanahu wa taala moo warlu ak cofeelam ci ñi bëggante ngir yàlla, tey siyaarante ngir yàlla, tey jotaayante ngir yàlla, di joxante ay teraanga ngir yàlla. muy xadis boo xam ne Muaz ibnu Jabal moo ko nettali. ànd ak loolu lépp nag war ma ji nga xam ne moom àq la ju war ñu war koo sàmm it ci képp koo xam ne dafa bokk ci ab kuréel, na ko imaam Zarox waxee woon rek ne ku askanoo ci mbir ba bokk ca, loolu day wane màggug mbir mooma ca moom ak màggug kañuy askanoo ca moom. moo tax li war mooy wormaal loola mu gëm te yàlla rekk tax ak nu mu mën a mel, li feek rek doonut loo xam ne day lu wuuteeg sharia wuute gu leer naññ. mu ne lii nag mooy la daloon Sayyiduna Junaydi bañ ko gisee mu yor ak kurus ci loxoom. am ñu ne ko waa lii nga yor moom
kañ ngay tàqale koog moom ak lum lay jariñ. nee na Junayd dina leen yoon wi ma jaar ba àgg ca yàlla duma tàqale koog moom mukk. sëñ Basiiru nag mu ne lii Junayd di wax ku ne xam na ne du kurus gi moo ko àggale ca yàlla, waaye kurus gi day jumtukaay bopp, da koo dimbale rek ci yoonu yàlla wi mu jaaroon ba àgg ca moom subhaanahu wa taala. moo tax kurus googu da koy wormaal, ak lu mën a xew dina ko fonk, ndax loolu mooy ay teggin. kon nag misaal yooyu yëpp Cheikh Mouhamadul Bachir nee na daf cee jubloo wane li waral jëflante bu rafet bi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim doon jëflante kilifa yu baax yooyu nga xam ne ñoo ko jiitu woon. mu ne sëriñ bi nag moom soppi na lu baree bari ci nim daan tarbiya cëg njëkk, te it la mu mujjee indi mooy li gën fuuf, ndax bu njëkk tarbiya dafa yemoon rek ci jox werd say taalibe, waaye mujj gi la ëpp solo ci ni mu daan tarbiya mooy fexe ba taxawal màndargay lislaam, muy jiital li yàlla gën a fonk farataal ko, muy ay ndigalam, ànd ak di tudd yàlla, ànd ak di fàttalante ci yàlla. mu ne yooyu mooy sëriñ bu mag bi jiitaloon ci tarbiyaam, soog caat ak werde nga xam ne kon werde ci yoonu sëriñ bi daa war a ànd ak jëf, muy jaamu yàlla. mu ne naka noonu it bu njëkk sëriñ bi da daan taalif ngir dundal ak dëgëral sharia ak wéral ko, waaye mujj gi ay taalifam nag dafa gën a jëm ci yittewoo dund ak jëfe xam-xam yooyu nga xam ne moom la sharia di jàngale, ak melowoo melo yu rafet ya nga xam ne ñoo nekk ca téere ya. moo tax ginnaaw bi yamatul rek ci taalif yi nga xam ne ci xam-xam kese la jëm, waaye da caa boole taalif ya nga xam ne aji soobu ji da koy yittewoo ngir man caa jaar ba àgg ca boroomam. mu ne sëriñ bu mag bi nag ni mu daan jëflanteeg ñi jamononte woon ak moom ca bu njëkk mooy maslaa la woon ak mu daarante. nee na waaye ginnaaw bi nag yooyu yëpp dafa mel ne da koo teg ci suuf di jëflanteeg ñoom ci dëgg ak dëggu rek, doonte sax ba kanam da cey des, waaye noonu lay def ak sàmmonteeg it la ko sharia digal ci lu ñu war a bëgg ak lu ñu war a bañ, te du ca seet dara. mu ne ñàkk maslaam googu nag ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal jamono dinaa ci joxe misaal mu koy dëggal, muy la doxoon ci digganteem ak fóore ju mag ja di boroom xam-xam ba di Xaadima Jaxate Kala radiyallahu taala anhu. keroog ba mu yónnee ab dongom bu tudd Abdoulahi Ñaan ci sëriñ Tuuba, fekk booba daf doon sàkku ci moom aajoy àdduna yu mu soxla woon. ba ndaw li ñëwee ci sëriñ bi jàppale na ko ci aajo ja kem la mu ca man, waaye la nga xam ne nag waxtoom mayu ko loola moom sëriñ bi daf koo wax mu leer naññi ci kàddu yi dëgër te gàtt lool. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne Abdoulahi Ñaan moomu Xaadima Jaxate yónni woon moo ma nettalil boppam ne ma keroog de yàgg naa ci buntub sëriñ bi te gisewu ma. te nee na moom Abdoulahi Ñaan moomu loolu miinu ko woon ci bunti sëriñ si ak ci buur yi, fépp fu mu masaa fëgg rek dañ ko daan ubbil. nee na waaye keroog bi sëriñ Tuubaa ubbee ba dalal ko it taxul mu ubbil ko boppam ca na mu ko foogee woon ci yitte ju bari ak niñ ko baaxoo defalee moom Abdoulahi Ñaan. mu ne ba ma gisee sëriñ Tuubaa nag ba wax aajo ja ñu ma yónni ci moom, nee na ba ma noppee rek fa saasa daf ma daal di yeewi. mu ne loolu nag dafa xawoon a tiis ci man lool ba sëriñ bi sax seetlu ko ci sama kanam. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne Abdoulahi Ñaan moomu nag da doon ku bari kersa te am bañum rus lool, moo tax nee na bi borom Tuubaa seetloo kersa googu ci xar kanamam dane ko Abdoulahi li xew nii bum la naqari mukk, te it lii ma la wax bul ko ragale jottali ma Jaxate mi la yónni. ne ko Abdoulahi fexeel ba lépp looy wax ak looy bëgg ak looy bañ na yàlla rekk tax. loolu de boo ko defee ki la yónni du la mere mukk, wala su la mere woon it wala mu xeeb la, loola du la wàññi dara. sëriñ bi ne ko ndax man kat sama tëju gu metti gii ma nekke ak ñàkk jot gii ma nekke li ko waral du lenn lu dul soxla soo xam ne daa mat sëkk soxla, te moo ëpp njariñ fuuf soxlay àdduna yi yemuñu sax ñoom ñaar bañ di leen tëkkale. mu ne Abdoulahi Ñaan nee na ko bi ma sëriñ Tuubaa waxee lii nag ci la am lu ma dugg loo xam ne daa mujj woyofal la ma doon yëg ci sama xol. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na bi Abdoulahi Ñaan delloo ca sëriñam ba ko yónni woon ba nettali ko li mu jëlee ci sëriñ bu mag bi, nee na dafa mel ni rek Xaadima Jaxate dafa daldi am lu mu déggee ca loolu ko sëriñ bi wax, muy soxla soosu mu ko wax ne ko moo ko yitteel ba talatul dara. moo tax ci saase rek Xaadima Jaxate dafa daldi yittewoo nu mu def ba xam aslëf ci loolu ngir mën a xam la nekk ci sëriñ bi dëgg-dëgg. ci la daldi bind aw bayit, am na sax ñu wax ne ab baat la bind, waaye li gën a wóor daal mooy aw bayit la bind yónnee ko sëriñ bi. lam wax ca bayit wa nag mooy xuqal bukaau ala saadaati namwaati tabkil araadi alayhim kas samawaati. Xaalima Jaxate dane ko sang yu baaxee fi nekkoon te faatu de yàlla na lool ñu jooy leen, ndax ñoom de suuf yi ak asamaan yi sax dañ leen di jooy. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne xasida googu nag
mooy xasida ak taa yegg nga xam ne moom laa la doon tuddal lu bari ca ba may toftale doxiinu sëriñ bu mag bi ak na mu doon defee. mu ne li waral nag Xaalima Jaxate def lii mooy daa jublu woon a xam rek man maqaama la sëriñ bu mag bi toll, bëgg a xam it ndax sëriñ bi dafa sopp gaa yu baax yooyee te mënta àgg ca ñoom, te loolu it bu amee di lu am solo loo xam ne warees naa yërëm ka mu dal ngir li ab xolam ànd ak gaa yu baax yooyu, te loolu di màndarga mu kawe. wala boog sax ndax sëriñ bi daa bokk ci gaa yi nga xam ne dañoo farlu ba saa su ne ñuy jihaar ak seen bakkan ngir bëgg a dab gaa yu baax yooyee dogoog mbindéef yi bàyyi àdduna ak waa àdduna. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne waaye li am solo daal mooy ak fuñ mën a boole sëñ bi ci kuréel yooyu booba moom fekk na sëriñ bi mi ngi am li muy wut ci boromam. waaye nag ni mu doonee borom yitte ju kawe te doon góor dëgg tey jàmbaar di koy taxawee àq jaamu yàlla yi, xam nga ne kooku kon du yées mukk góor yàlla yooyee wala muy nangoo taxawaay bu yées seeni taxawaay. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne kon bi Xaalima Jaxate xamee jubluk sëriñ bi ci la ko sëriñ ba waxoon ci la daal di tàmbalee kon lu ñutu ay xibaar ci moom ngir bëgg sëriñ bi wax ko dara ca meloo gaa yu baax yooyee ba tax mu yónnee ko bayit woowu ma la waxoon léegi muy xoqal bu kaaw. nee na bi mu ko yónnee bayit wi loolu dafa meloon ne aw ferñeent wu dajeek am mboob muy bëgg a tàkk nga xam ne daa mel ne sëriñ Tuubaa laaj boobu rekk la doon xaar ngir génnee la nekk cab xolam. ci la daal di bindee xasida xoqal bu kaaw guddal ca lool ngir melal gaa yu baax yooyu nga xam ne mi ngi ànd ak ñoom cib xolam ak ci jëmmam. sëñ Basiiru nee na nii sëriñ bu mag bi misaalee gaa yu baax yooyu nag ci xasida xoqal bu kaaw loolu moom manees naa wax ne rek sëriñ bi daa làqatoo gaa yu baax yooyu waaye boppam la ñu bëgg a wan ak i taalibeem ak gaa yu baax yooyee nga xam ne ñoom la doon tarbiyee ca Touba ci atum 1311 di 1894 ci atum tubaab muy ginnaaw bi mu ajoo ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne waaye loolu ma wax nag day sama dégg rek man ci xasida gi ak li ma jàngee ci mbiram moom sëriñ bi akuk sóobam ci yoonu yàlla mook ay muritam ci jamono ya muy nekk Touba. waaye nag du caagi ne lii ma wax dama koo déggee ci moom wala mu nettali ma ko. mu ne ci njalbeenu xasida googu sëriñ baa nga cay wax bayit wu rafet mooy ba muy wax naan abki alayhim wa arju fil bukaai gadan ridwaana man fihi xaabu bil xalaawaati. mu ne maa ngi leen di jooy ñoom gaa yu baax yooyu te may yaakaar nag ëllëg ci jooy yi ma leen di jooy ngërëmul yàlla mi nga xam ne ca moom la ñu fàddu ñoom gaa yu baax yooyu ànd ak i bànneex. mu ne nag ndax kenn dana jortu ne sëriñ Tuubaa jooy yooyu muy wax ay jooyi kese la mu yaakaar ci ngërëmul yàlla te muy koo xam ne mën naa jëf lu toll ne seeni jëf ñoom gaa yu baax yooyu wala sax lu ko ëpp. mu ne déedéet loolu kay xam nga ne sëriñ bi du ko def mukk ci àdduna. li waral mu tudd baatub jooy kay du lenn lu dul woo gi nga xam ne sëñ ma jaxate moom mu woo na ko ci baatub jooy boobu rek moo tax sëriñ bi jëfandikoo baat bi waaye la mu bind moom jubluwu ci jooyi kese ndax loolu xam nañ ne mayewul ngërëmul yàlla te sëriñ Tuubaa it weesu na foofu. nee na mu bindee ko nag ci mbindin moo xam ne ci yëg-yëgu xolam la ko tibbee di yëg-yëg yoo xam ne mi ngi ballee ci leerug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. sëñ Basiiru nee na kenn ci bindikati sëriñ bu mag bi di sëriñ Xamsatu Jaxate radiyallahu taala anhu nettali na ma ne sëriñ Tuubaa moo ko waxal boppam ne ko weeru koor wi ma taalif xasit ak xoqal bu kaaw de ci laa njëkk a gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye booba maa ngi ko gis ci ginnaaw kiiraay lu woyof maanaam lu mel ne rido boo xam ne rek du la tee gis la ca ginnaawam. sëñ Basiiru mu ne gis googu mu gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag loolu da koo indil ak rocciku gu bette ci ak cofeel goo xam ne da koo yóbbu ci ñoddiku akuk fàddu jëm ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ci di ko liggéeyal rek.